comme day jaaxle naa trop. jaaxle naa trop sax. Alaaji Rafet. lu mu def. ba mu demee Dubaay ba léegi ñeenti fan yii ba léegi dégguma ko su ma ko woowee téléphone boîte vocale laay jot te yow xam nga jikkooy sama bàjjan bu ma ko yóbboo ci kër ga mu waxtaan ak sama bàjjan ba léegi ne ko dina yebal nit ba léegi yebalul kenn te man dégguma ko gisuma ko boole ak sama location bi ma war a fay jaaxle naa est-ce que Alaaji Rafet moo ci jàmm est-ce que amul problème foofu tiit naa de. yow jàmm Alaaji Rafet moom ngay lijjanti nii looloo tax nga woo ma di ma tiital jàmm Alaaji Rafet yow doo lijjanti sa jàmm yaram yow. ko woo jotoo ko kay. mujjee yow doom de yow baasu Alaaji Rafet pour man ubbi nañ ko ba ne ko ratt tëj ko. looy moo yow barki démb ñaay ba toogee fii woo fi Alaaji Rafet teg suñu dil ndax ko ba jël 200 000 am waxtaan ak moom ba giifal ko ba mu dem ci sa bàjjen tuur ko lëndam appartement ban waroon na tëj tëjatuñ ko léegi génnuñu ci problème boobu dund ko ci beneen phase ku yoddu sëqat raataata dongo. yow mii raataata dong daara yow Alaaji Rafet di sama borom kër bu tukkee dégguma ko duma jaaxle damaa xam ndax mu ngi ci jàmm. kër ak a jonge ju forox sa jonge daa far ënd nag doom day wuy ma Oumy Diagne lu mu togg tey añ nga ni Oumy Diagne ceeb bu weex bu am bëjëg ak suul yow laa nam xam nga seddaay bi nii. daarum yow est-ce que nit nga yow ma lay wax Alaaji Rafet jaaxle ci Alaaji Rafet sama jëkkër dem dégguma ko xaw ma ndax mu ngi ci problème xaw ma ndax Alaaji Rafet lan la doon su affaire appartement pour mu tegal ñu sa bàjjen ba bañoo appartement. ay coow la jeex na doomu nday raataata dama baax na comme ça. maa foo de wax lii rek wax la ca des jël la ca des ubbi gala seet ba dugal ko ci ma ni doomu nday suppe ni di torturer sa bopp. may naa dem maa ngi fi fan yi bëggoon naa fi ñëw waaye dama ñàkkoon jot dama nekkoon ci te sëñ bi mooy sama sëñ bi ki fi war a ñëw pour ñaanal ma soxna démb la doon takk soxna moo tax boobu léegi gisoo ma fi ma bëggoon rek pour bu ñëwee nga xàmmee ko ci mbooloo mi xam naa fi ñett wala ñeenti fan dina fi ñëw. yow Fodé daal nii rek nga ne doo xàddi ba mukk may ku bëgg du xàddi yow fa dooma Fodé ki kan la ki mooy sama sëriñ ma doon wax sëñ Alaaji sa sëriñ yow waaw dem la doon takk ñeenteel takk lan xale bu rafet sax moom mii waaw xale bu ndaw la takk lu ne defal na ko nag ci taxeetu teraanga jëndal na ko oto jëndal ko kër loo xalaat rek defal na ko te loolu laa la bëgg a defal kilifa la de ma bëgg nag bu ñëwee rek nga xàmmee ko ci mbooloo mi. ma ñëw de waaw. daf say na tànk yaa nga yëngu tàcc leen ko mu yàlla. yow lii mbaa sa jàmm yaram la yow xam nga jar ngaa yóbbu ca borom junne. Alaaji Rafet dafa ma jaar ak moom fépp bàyyi ñépp jël sama xol jox ko mu dem sama kër bàjjen wax fa la nga koy wax dig ma takk dem takk keneen takk kan Alaaji Rafet takkan Fodé moo ñëw léegi ci saal bi waaw ne ma sama takku sëriñ ba laa jóge sama sëriñ moo doon takk jabar ñeenteel raset photo Alaaji Rafet wan ma ne ma kii mooy sëriñam. Alaaji Rafet mooy sëriñu Fodé. mooy sëriñu Fodé dégg naa xale bu ndaw la takk lu ne la ko defal. man xaw ma lan laay wax sama bàjjan. góor a ngi doog a lëndam nag kiris la def nag nee na karaj cay góor moo lëndam caaf de xam na xam na kenn dootul toggati maafe.
bul toog jugal ñu dama la waxoon ci fauteuil yi petit mais ñu ne la fauteuil yi man maa ko jënd boo bëggee toog nga jóg jaar nii. mais yow est-ce que ça va chez toi waaye sama yoon dafa na ci ay photo yoo jënd ouais fii du sa kër ah. war nga may toog si ça ne va pas non. allo petit may bul ma nuyu ah yow defoo sa liggéey nan laa la waxoon ci buntu kër gi waaye ku ñu xamul ñëpp di dugg ah ma ne mere naa la torop laa la wax bul wax ak man mere naa la. yow xam naa ne ku ñu war a yaraat nga yow. ah waaw waaye waruma bett nag Alaaji Rafet nii turam ti ma rappelle quelque chose. Fodé li ñuy génn bi ñu juboowee yëpp daan na ma wax naan ma sama sëriñ Alaaji da daawul egg nag ca Rafet ba kon kii la Alaaji Rafet léegi nag ñoom ñu def la seen tooxi doore yow nga bëgg a jël mbir mi yamu ko wàcceel mbir mi lu fi ñor ban koy macc Alaaji Rafet fàtte na la war na la boppam takk gu la farfase la ça fait l'occasion Alaaji Rafet dalaa sànni ca jalu góor ña ci juugu góor ña la ba max waneel say façon ñeenteel la takk ku takk ñeenteel fooy takkatee juróomeel xam nga doo doon juróomeel mu dem ba Dubaay takk fa xale bu rafet nekk fa di def ligne de mer ñuy happiness moo kooku di dund noo stressé yow nga stressé ko pour la kañ nga ñàkk fayda ak kañ nga daan topp sax yow ci ginnaaw góor doom day nag man nga ni nga war a mel nag dundal noo stress Alaaji mii ma gis amul dara lu muy def lu du nekk sëriñu Fodé ñu àndandoo ñëw ci benn gel di ko mbaraanandoo kër ga toj. waaw ma ne ko moom rek may mën a yow rek la bëgg tey Mbay Jóob ma ne ko aka coofe de Mbay Jóob may jóoba juba bàyyi bi ndaxam ak su jóob ak bu munaas bàyyi jooy yow tamit nag lay ko xam boo jooyee lu ma war a def yow it nag xanaa ngeen ànd pleur donc je m'excuse. waaw bàyyi jooy yow tamit c'est-à-dire ban kii dama ko bëgg quoi. te fi mu ne nii mënatuma ko gérer. mon amour est plus fort que moi. il faut ngeen xam ni sama mbëggeel mu fi man comprendre naa de. voilà ku nekk boo bëggee ni nga koy ciblé. voilà yow jooy la pleuré day naturel. na doon day. ak faasam yi nga xam ne wërsëg la. doqali nag nga jóg doqali nga xool xam ne nitu wërsëg nga. dëgg la. muy man xam nañu def. toogaay amul bàyyi ma jóg dem lijjanti ci sama problème bi ma la su ko defee nga waxtaan ak moom. doom day moom problème boobu doom doom day kii garmi la yow mi nag doo xam sa waay sa bopp kii loolu day dara ci moom. du problème xew bi de. yow ki néew na dina participer ci xew mi. du problème xew bi kon lan la. affaire arrière yi ma am. 3 mois laa amee arrière. arrière bi ñaata la. 600 000 3 mois 200 000. waaw 200 fois 3 6 la 600 000. 600 000 bariwul da koy gérer. 600 000 waaw. c'est-à-dire. kii du diis si moom. c'est-à-dire xam nga. bu diisee ñu téye ñu yan ko ko. xam nga bët du yenu mais xam na li bopp àttan. dëgg la xam nga donc dama bëgg bon ngeen xaaj ko ci digg bi quoi. xaaj. non c'est-à-dire du man dama ñàkk wala la ma mënoon dama ko mënatul non non. dafa fekk ni bon man su ma mënoon 10 léegi 9 laa man. maanaam sa jibi bi doxatul. non. kii daal dafa mel na mënatu ko. non si la mënoon mun naa ko. la mënoon mun naa ko mun naa ko.
Mbëjoo fii dara méttiwul fi gisuma du fi ñor ban koy macc méttiwul de tukkulóor a wax roqam mi roq ma saa roqaani mi roqataa boo mënul dangay bàyyi sa morom def méttiwul jéggal nañ la ko. non kon garaawul kon dinaa ko gérer quoi. di nga ko gérer. ah mais pourquoi pas. wóor na. waaw amul problème. alhamdulilah. amul problème. d'accord bu mu yàgg de ku ñuy bàyyi la génne lan la dañuy génne. non dinaa ko gérer quoi dinaa ko gérer amul problème. d'accord ah c'est bon. donc day jóg. maa ngi ñëw dem quoi. alhamdulilah. d'accord. Mbëjoo balaa nga dem bàyyi fi dara. bàyyi fi dara. waaw kay wax fan yii moom. daal amul ci kër gi. billaay ma sant saa. ma tas bi. lii tax na neex na. demin bu man mel. yaakaar naa ne pour man de. d'accord. xóot daba bi daa branché. du ma moroom a 10 000. ëpp na. am. léegi mosoo ma may demi. d'accord. magee naa ko 10 ans fukki at. Ana Maymuna am na ku lay seet. kan la ku toog ci puus toog ci lan puus la ko wax. dem na nga ne ko dégg ko fi dégg nga li ma wax. gaaw def ko. bi mu génne yàgg na baax na yaa ngi ne ci yoon bi di ñëw waa xoolal ngir yàlla defal lu gaaw waaw borom kër gi moo fi ñu toog waaw puus moo ñu toog ci biir kër gi. Oumy Diagne naa def yaa ngi ci jàmm Oumy Diagne ana Maymuna daf maa jiitu hôpital dem na ba kii sax moo ëppal xaar ma rek mu gaawantu demal bopp fa yàqante àdduna am moom waaye kii du tons dama laa namoon yaa ngi ci jàmm waxuma la nam rek waaye sama nam la nam sama nam ci boppam pare cay tons yaa ngi ci jàmm ana waa kër ga ñu ngi ci jàmm mbaa dara jotu la xanaa nekk ci sunu xol yi rek wax dëgg yàlla ñu di la xalaat rek chaque jour may mun a say wax lay wax di la jàmbat gën ngeen laa gis. oh wax ju bëri moom ma fi indul tey xam nga lan moo ma fi indi sama xaalis te yow soxlawuma la may mun a ci boppam laa soxla. dafa fekk ni rek yow yaa ñu ko waxoon
ni li nga bokk ak li nga moom ak liñ la boole bu ko kenn ku nekk war nga koo ràññee ñun nag ci kër gi lan bokk bul fàtte loolu yaa ne ni woon kër gi seen kër man dama yaakaar amoo dégg-dégg de ñaata yoon laa fi yónni Babacar bu ñëwee ngeen toroxal ko ne du ngeen ko joxal tey nag maa ñëwal sama bopp laa wax voilà. Tons daal dangaa doxee naaj rek dinañ juboo de xëy xam naa li ma la wax ñun ñii ñoo la bëgg ñun ñoo la bëgg yow dafa dem ba ñun ak yow a nuroo xam naa li ma la wax hey Tons de daa rajeunir sax moom gën a boo ak sa giri bu baax ah Tons yaa nga ca de dafa mel ni sa tàng dafa yar xam naa li ma la danga doxee naaj bàyyi ma may la lu sedd nga naan ah Tons boogaa Tons waay Tons daal na nii maa la bëgg xaw ma yaa ma bëgg nga moo broché fi yoo de ay la xam nga laa doomu Sénégal a ngi tël boppam nag ñun ñaa ko mën a tël fexeel mu dugg ci saa ngir yàlla la du ko rek d'accord indi boisson bi yàlla naa dugg ci saa Tons roy du rab bi fas naaru góor ci boppam moo dul dawoon ndox may aar ak sil ci biir baax na Tons teraanga la de dama ne fii baax na. Tons daal li ma la wax rek sa tàng moo yaram Tons waaye nag ak a baax sama xarit nga de maa ngi yow dañoo bëggante li ma la wax rek dangaa nekk ci sunu sang boo génnee ci sunu yaram rek ñu manqué deret am doy na. Tons sedd na far na de sii la dama la doy na si. Tons daal dafa mel ni xamul nag billaay ko xamul nit kenn du ko toog ba mu sës may mun a bëgg na la de bëgg boobu laa bëgg nga baax bu leen ma fontoo du ma seen morom laa la wax ñaata yoon laa fi yónni ndaw ñu ñëw ci ngeen dàq leen ci xaj ah day wax waxu bëgg loolu indi ma fi man. ci Tons de daa mel ni damaa bëgg a yàqal bëgg maa yàqal boppam ah lay ko xamul fi ko may mun a teg ak ni mu ko fonki bëgg ko ah ñu waxtaan ak bàjjinam waxtaan ak ay mbokk ba dara desul du mu sotti ah mu nar a ñëw rek yàq li ñu liggéeyoon yépp waaw ndaxte bàjjinam barki démboo ñaay la fi ñëw Oumy Diagne yow fekkee nga ko bàjjinam bi mu ñëwee fii lu mu ko wax toogul ak fii may mun a ni ko tànn tout de suite na nga tànn jëkkër may mun a ni ko tànn naa bàjjinam dem na sax ba ni koy dangaa mën a fen danga may nëbbatu mu ne ko du loolu tànn naa bëgguma gentleman paa laa bëgg ah mu ne ko tànn naa ba pare ki mu tànn ñëw nar a yàq lépp ak ni mu jekki jekk mel ni mu war a mel Oumy Diagne gis nga may mun a ni mel temps yi dafa changé lu mu rafetoon yokk na ko njoolaay bi di romb buntu sut buntu nekk njoolaay bi di mel la du may mun a sax nag dafa mel ni rab bi la rabu may mun a bi la rab bi mooy bañ ay góor moom mooy xëccu góor ba mu ñëw xëcc gentleman ba mu ñëw mu dàq ko bu kilifa ñëwee mu yàq xolam rab de dañ koy faj. mu ne yow dangaa am ko mën a faj rab. waaw. kon am nga jabar rab bee ko tere woon am jëkkër yow su fekkee tonton déggoo ma wala da nga defee ni man damay caaxaan suñ la mayul jabar génn ñu. loolu mën a am de jàmm am. alhamdulilah rabbil alamin kon coow la jeex na. aw ay moom mënut a paase ka nga dooroon dee na ci xaalis bi bu ñëwee ñu may la jabar waaw xam nga ni fii kuy dund kenn xamula boo dee kenn du la jooy ñun dinañ ñu pëlëre ndax xam nañ ñu nan dem ci biir egsi ka nga dooroon dee na yow mi ko dooroon defeere nan la aw ay mënut a paase loolu egsi tons baax na xaar toogee mi tos moom fi mu toll nii xanaa xool sedd na guy naa na lu sedd nag mu gën a sedd ma ñëw nday la fexe naa na moom bu dugg naa ko sànni nii def na léegi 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 nii def na léegi
kaay ma d'accord woo ko woo wuy ma lekk yi pour lan la maa ko doon pour man la jox ko mu lekk ci la ci am problème ci jox ko lekk cay tons daal moom dafa dellu 18 ans ah yaa nga tey fi mu toll nii moom dangaa beesaat tàkk macha allah tons lay ku la am njëriñ ku la ñàkk lu ci wax naa ne day mooy sama yëf fi fa ne la wax sunu lépp fépp tons gis nga ko ñi leen koy doxale waaw sunu njoganal dong la de ay njoganal kese la ba pare na dafa mel ni ñun dañoo sentir ni yaa ngi ñëw te lépp dina sotti insha allah ñu génne la fii waaw acca naree sa jàmm fii moom loo fi amul rek ci yow la yaa ko moom xam nga lii vitamine C lay joxe ak O waaye yow du Oumy Diagne ñu tax muy bàyyi xale ñu yàq sonnerie bi nii ah ah man damaa jaaxle bu seen yaay yi añee daal di seet ñu dugg ci kër jàmm di leen pertibe. waaye yow. ndax may mun a mu ngi jóg ma ba léegi. may mun a. waaw tey la waala gën a aay. mu ngi cuuraay. ah cuuraay yeeg doggale yeeg ak yooyu muy jë nemmale ñoom fer ak ñoom parfum décembre. waaw ak bul buuse. waaw tey nga nelaw tey la lay neex. fii nga dëkk. yu baax yooyu lay def. man kay tons yow yaa ma xaw a jaaxal. damaa xam ni dangaa am fit de yow ñetti jabar nga am nga bëgg cee boole muy mun ak ay déplacement am rek. da nga ma xeeb ci ñetti jabar. ah déedéet déedéet. jaan tuuti na de wante dangar baa nga ca biir moom. ii déggal loolu. waaw wax nga dëgg wax nga dëgg. benn de xam na gaa la ko xamal. kuy door a man kuy saaga de. kii saaga di dooree mën ñëpp. 300000 a ngi nii. 3000 francs laa la wax. man maa ko yéene ci xol bu sedd guy. ay la xëy dëgg ah cey merci kontaan naa leen nag laa lay xamal yow it sa jabar moom na jël gàddam wërañu may mun a rek wërañam xuuxal na jeeg de may mun bu ragalee dana dem de ñetteel ba laay ragal moom doom nday ay yow ndeysaan sonn nga nag ya ngeen a yàgg bi daal ah Aliou Mbaye ñu ngi lay sama docteur Mbaye ñu ngi jéggalu merci beaucoup seet nañ ko. léegi nag AVC bi moom. foofu ñu di ko bàyyi muy noppal bu baax. voilà garab yaa ngi nii. ndax ordonnance am na loo xam ne tamit faaw mu dem def ko mooy kinésithérapie bi. voilà. ba moom moo seeru mooy li ñu koy dàmpee maasee. voilà voilà ñaata la. chaque jour 100000 francs. léegi lu ci am rek nga woo ma. d'accord am benn maa ngi sa code. ok yàlla ko yàlla merci defal beaucoup jàmm. merci docteur Mbaye jërëjëf. ba wér bi moom dina wér moom ndax li ko feebaroon a ngi rab yi la ak tons te tons ñëw na ah. incha allah doom day tons a ngi ah da nga koo bëgg xool ko tons bu yil da nga koo bëgg nuyu ah tons gis nga ko de li ma lay wax rab bi la rek yëpp liggéey rab bi la. daara. ku mënul boppam nan lay mën a leen nit. ah dana la mën a dërëm ak dërëm a mën a ànd fukki dërëm yéen ñaara nuroo. xam nga laa bëgg a daara. soo puus benn nga jottali ma ko. déedéet wuy ma yow tons kontaan na taxawal ma expliqué la kii dina dajji bagage yi tons defal ndànk wuy dina ko gaañ. mooy loo xew la waaw man loo xew la
yaa ngi ci jàpp mujje dam de ki lu muy def fii kan Fodé mu jigéen mais Fodé dama ko mënal dara xanaa yow nga dàq ko. mënuloo ko dara waaw baax na du dafa tul fetal tul jaas tul paaj la war a nan ca dem yow dama def fii yow dama lay laaj ku la invité dama lay laaj daa am ku jël téléphone la woo la ni la yow kaay ah daal nga xamoo ne man kilifa laa nga xool ne ngay wax ak man. yow jógal nga dem xool bi bari na ni jàkkaar sa bopp demal mujj na le aja jàll ma na le gaaw salaamaaleykum. maaleykum salaam naa def. waa daanaan ni nga def bañ jël mer rek. yëg nga ni yow laay wër ba fajar ma dem tëri yaa wax lii. egsi ci biir baax na. ñëw sama ma ne gërëwoo kenn sa biir moom fi yegg na kër gi leer sëñ bi naa def. toogal toogal jërëjëf. xam nga dama bëgg nga xam ko kër gi sa kër la na stress pas amul benn problème. d'accord waaw doon de naa sa waay egsi na nga ni ma. def na nag ba mu rafet dëgg la dégg li maa la ko wax daa am koy seet ci kër gi. pardon. daa am koo fi seet. ah xanaa waxuñu la man maay kan. dafa fekk ne samay fauteuil nga toog. fauteuil bu fekkee fi nga koy jënd maanaam amul boroom kër la tax mënoo contrôler ndaw sa moo tax mënoo contrôler koy toog ci fauteuil sa nga moytu mandril gi. xanaa yow juuti nga. ah yow xanaa da nga gëj ci réew mi xooloo ma xanaa man may ndaanaan li ma sol dara jógewul fi boo duggul avion doo ko am lépp nag juuti xool nga seetu ak sa couleur yu bëri yi yow koy xëccul couleur xanaa du man de man mi def xanaa marron beige def rouge bordeaux def jaune def gris yor sac bu noir waaye kii kum yàpp koy merci beaucoup ku ne xam nga ki la man sa xewu leen sama nga jàpp ne samay fauteuil nga toog. wax ko borom fauteuil yi borom 4x4 kenn du ko laaj 300.000. 500.000 ba 600.000. ah doom day xër nga góor kenn du ko yërëm. jigéen bët bi daa war a xotteeku. xanaa waxoo góor cor. waaw nan ko cor kon na ca dara newoon naa la biis nga kër gi de xanaa lii leer na naa naan jugal biisu ko biisu ndaa naa ku baax kontaan naa ñaaw uy lii toj na ki mos si gis lii lii de laa mun xalaas signé leen contrat yóbbu leen ca arène ba fay leen prix bu mag bëre leen non non doo sa morom nekku fi damay nit non sa morom nekku fi may dammati malaaka xanaa fii toj na xaaral donc nag dinaa la gar la xaar rek ku bëgg jooy da ngay toj ku la mag waa dëgg neexul nag ku bëgg a suuri dangay rey yàpp ñay laay laa bu dakkul ma demaat de yow doo lekk mango ba cëg de déedéet doo lekk mango ba cëg mango ba cëg ñëwal weñ di la topp xale di la ñaan mango ba cëg mango guddi ñëwal weñ du la topp xale du la ñaan mango guddi ñëw fii taj doom day toogal kër gi wàcc na ba noppi waaw xale ki toogal fii. wax nga dëgg de mooy ki bokkoon sama délégation bi di ma teeru ji mag sama nijaay la. man si délégation bi nijaayam nag fii la tax mu mel ni fii daal noonu da koy topp rek dinu fii rek ñun ñëpp d'accord xaama yegg ca waañ wa ñëwaat. d'accord daal waxtaan. jeex na gis nga ko de ay bagage la bari dëgg neexul de sa ndànk mittiwul loo si mën a dégg doo nit mujjee damay seen morom laal ma daa ma may seet alhamdulilah rabbil alamin damaa defoon damay gént mujj dangaa gént lii bu ma géntoon damay rey sama bopp ñu ne ci bëccëg du ma yeewaat jar na ma xoj saa bopp faatu waaw non man yow laay wër yëg nga ni mënutoo maa def si adduna lu ma naqari lu tax li ma la defal mënutoo ko pareegul de nuyoo bi la kenn fayeguñu man de fi mu nekk nii daa mel ni rek damaa dem àjjana si déew bi oh
xam nga sëtu buur moom day bëgg soow. barke Sëriñ Tuubaa. sim buur njarum soow lañ koy terale. waaw waaw. fleur rek maa nga sant o. jaawale woo ma de moom laa de surtout buur laa. jaawale woo ma. dëgg la. ñaaw. man de maa ngi xaar ba ñu nekk ci dima laaj naan ma maa rabbu ak maa nangam. dégg patt laay def du ma si waxante. déggal loolu. oh. laay daay dëdd xalaas. lenn laa bëgg nga xam ko. mooy. xam nga nan laa bëgg a tuddee kii. la reine du Saba. nangu naa tur wa. tur woowu nag ñi ko bëgg bëri na waaye yow yaa ko moom. bu ma kenn waxate moom. da nga koy baptiser sax non baptiser. jëlal la reine de Saba. rek. lii daal dafa neex warul jeex. ah moo ko def lu rëy am lu rëy. sama bëgg naa la. baax baax boo ko dee wax dinaa woo sama cardiologue nee naa la ba mu renforcer sama kii. maaleykum salaam. ana may mun a maa ngi nii ko léegi si leen toog léegi. Sommation. sum la. huissier. huissier. ay itam sa bisimilah jàmm. ñetti weeru location yu ma fayul dafa jar. Moom a sommation. parce que dañ la yónnee 3 fois lettre gisuñu la dégguñu la te da nga amee 3 mois location muy 600 000 francs da nga ko war a fay. waaye nag xam nga la mooy problème bi li ma jàppoon moo ma bàyyiwul bu ma bàyyee rek ma fay leen. suñu liggéey la ñuy def bu fekkente ni mënoo ko fay léegi ñu noté li fi nekk nga génn. di Lamine daal leen ma bu leen ma toroxal. ëpp naa def yow tamit ndànk méttiwul di ah dañ ñoo bëgg a torturer bàyyi nga ay jigéen sa kër nag sëñ bi boo jekkoo da ngay baale ndànk rek ah àndaana. non fi nga daanelee laay jëlee. sa gis nga sama sëriñ. réew mi mën nañoo xuloo waaye mënuñoo xastante. wallaay. nañ ko def goo gis nag nañ ko waxtaan rek lay doon. wallaay. xoolal noo leen mënee ba dimbali leen ba fan yi boo ko defee ñu jéem ko lijjanti. boo ko defee yow nag yow laay waxal. dëgg la. erreur bu rëy ngeen def. daaxi dëgg la. ah non duma leen ko nëbb de. erreur bu leer naññ ngeen def. xam rek ah lii bu beneen yoonee bu leen defati. voilà fu ma si gis lu mel nii. wallaay moo ko ci àddu. sëñ bi Njaay la sant wi. monsieur Lo. loo ndaam ñii say jigéen lañ jéggal leen sa nga xam ne say juróom-ñaari maam yi yépp lu baax rek dañuy def. fii nag sa maam néew fii sët bee fi nekk te liggéeyam lay def. li nekk si maam moo ñëw si sët. boo ko xoolee rek di nga leen mën a jéggal ndax boo leen génnee si mbedd mi rek la ñuy fanaan. sët bii nag li mu doon ci maamam mooy def liggéeyam li mu waree. dama ne wuy ma sëñ bi yow yaa ngi bëgg a ëppal ah moom lii lan la. wax naa la ba son ndànk métti ngay affronté nii rek ah kii kilifa la. kilifa la bul waxee moom nii. ba ci après sax yow ndaanaan kii mu ngi lay bëgg a yeb ci 600 000 francs kan mooy 600 000. wallaahi da lay bëgg a yeb de. non may mun a. li ma bëgg nga xam ko loolu day diis. ah non duma la ko nëbb day diis. man li ma fi indi leen dong la woon man tailleur laa sama modèle yi moom fi indi woon bëggoon ngeen xool si modèle bu leen neex ma ñawal leen si loolu ma fi indi woon. yaa ngi dégg baax na yow ñetti junni yi ma la jox. xaadim loo ma ko jox si avance yu yëri. ku xaadim loo. sama benn client. ma ñëw jox la ko xam ne bu ñu la way da ngaa war a maye. ah daanaka defal ndànk yow téer bu mag nga téer yaa yor xaalis su waaye defal ndànk ba si lan. ba doo fay li. dama ne bu dee téer nga jugal nga ñëw wala ma boole la ak bagage yu baax. leen la bëgg nga xam ko man ku baax téer dong la. damay ñëw. waaw la reine de Saba bu ñu amee moitié sax baax na. defal ndànk lii moom dama ko sabante moom. kaasub soow boo xam dama ko doon waaj naan sa jeexul sa soow mi sax saful suukar ah duma si téeméeri junni bay ñaar fukk. man ngay sagal man. ku baax bàyyi ma. maa la fi indi naan bàyyi ma damay mais yow xanaa amoo yërmande si say jigéen. ah ku baax ba si lan yow mi amal ci ñoom yërmande. kay yow mi doon waxee kay fayal leen. ku baax salaamaaleykum man maa ngi dem. ndaanaan ci daa ngay naan de boo bañee fan de ndaanaan. kër ga ruy na te de li ko ruyal génnoo ci mais mu ne kan moo def kasim bi. moom mi daaru. kasim bi moo rate. alim bi daal cóol na cóol nan ca yem kepp demal nga ñibbi nag. dem fan dem la kii duñ ko fay. kan nga may wax. wax na dëgg jox ma foofu 10 000. dimi pour la. ci xaalis bi la ndaanaan yow yow nit ñi man waxu dabb bii lijjanti waye sama baat bi dee ñu jox ma li ma ko yow jox. yaa baa doolo man li ma teg ci taabal gi dangaa xam ñaata la dama ko tudd dama ne nga jox ma 10 000 ma jox kii. sama yoon ci loolu may ñibbi di paas. daaru xol bu ma tax a jóg de indil 10 000 laa la wax. jéenam baax na. néeg ngaa doom pot néew de. yow bu ma néegee doo doom pet néew yow jox ma lii. def sa li ngay def ba dangaa am loo wax am. si duma laal 10 000 50 000 francs laa wax ak moom. 50 la. 50 000 kay. man yoruma lu ma ko fay de man xaw ma sax yoruma bu bëggee 10 000 francs mu jël su bëggul mu bàyyi aw ma.
bu wax loolu jox ma sama xaalis. sama 50 000 loolu may jóge fi génn sama 50 000. waaw dina ko rey. bu def noonu bàyyi. bàyyi ko mu rey. bu xool yow génn. wuy ma du nii yow tamit nag yow tamit xoolal ni nga toll xool kii ni mu toll. loolu sama yoon ma ko xool ba gis mu jël ma. waaw wuy ma léegi xamal na gis nga problème bi ni mu fi demee ñun ñëpp a ci bokk yëpp dégg bi cool na ci ñëpp bàyyi ma jox la 30 000 francs. laalu ma 30 000 francs 50 000 francs laay. lan mooy loolu 50 000 000 waaw bàyyi ma jox la bàyyi ko. moom doole di tooñ tonkal mi nga gàddu ànd ko li bari na de xool ko kii de gis nga dàngin yu mag yooyu xam nga dàng dalay war lekk la xam ba génn ne boo ko dabee mu rey la lii c'est bu ratee ñu way wuy ma tey yóbbaale sa kër boobu